بسم الإله فنن الدار يالله سفي بقاء به لي فيك يالله بسم الإله فنن بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما mbokki jullit yi jàkkaarloo ak ñun fu ci waay mën a nekk ñu ngi lay nuyu di la ziyaara di la jox sa wàccuwaay di amaat kontante ñëwaat ci télévision Madiyana TV di ànd ak ñoom ci seen émission bi ñu tuddee dénkaane koor di ñaan yàlla subhaanahu wa taala li ñu fi waaj a gaaral mu néew mu bari yàlla nañu yàlla defal jàppandal ñu jëlee ko ak suñuy xel waaye nangoo ko ak suñuy xol ba am ci rijallaahi muy ngërëmal yàlla yàlla na ko yàlla defal mbokk yi ngërëmal yàlla boobu ñi ñaan saa su nekk te loolu yaa ngi koy amee ci dégloo xel boo xam ni xol lalu ko moo tax ñu wax loolu xol mooy nangu waaw kon ñaar yooyu ngay boole am ridallahi subhanahu wa taala ridallahi boobu nag muy gën a yàlla boobu nag dañ ci am lu ñu bëgg a jël rek ci orientation wu sëñ bi ñaaxe gum ci ñaaxe ndax mag ñi dañ lay ñaax fii jàngal la fële waaw toujours ñaari nit nga mettre ko en garde ba mu taxaw nga ne ko mbir mi fii ngay jaar dafay neex a jàpp kon tey ci loolu lañ fas yéene tabbi angle bi ñu ciy tabbee nag mooy ñaare nit mën naa bëgg ngërëmal waajuram wala ngërëmal sëriñam wala ngërëmal patron ba far ca toggoo merum suñu borom te loolu yàlla na ci yàlla musal loolu nag ci la sëñ bi dànkaafu jaam yi ndax moom lu mu am lu nekk ngërëmal suñu borom moo ko may mu wax ni xultu wa man talaba ridwanal wara bi suxti rabbihi fa xumrun zu kara allahu akbar bëggul ëllëg ñu koy nettalil mu jëf ni ko baatu xultu waaw xultu wax naa man sëñ Tuuba je dis xam ni keneen du fi dugat xultu man maa waxal sa bopp ni wa man képp koo xam ni talaba mi ngi sàkku xam nga taalib mooy sàkku kii sàkku moo tax taalib bi ñaan taalibi ak taalib étudiant wa man képp koo xam ni talaba sàkku na mi ngi sàkku ridwaanal wara ngërëmal mbindeef yi moom lay sàkku pour patron bi ne ko jërëjëf kontaan naa ci yow wala waajuram wax ko bu góor wala bu jigéen wala sëñ wala ku mën a doon sëñ bi nee na bu dee loolu yaa ngi koy sàkku waaye bi suxti rabbi yaa ngi cay ànd ak sànjuk suñu borom gis nga baatu sànj la jëfandikoo sànj ci olof mooy merum yàlla mu tar lool mooy sànj waaw sëñ bi nee na bu fekkee yaa ngi ut ngërëmal mbindeef ba ci ànd ak sànjuk suñu borom nee na loolu de ka ko def ak lu mu ci mënoon a ut nee na bu ñu ko doon qualifié dañ naan fa xumrun baatu xumru mooy ak ndof gu jéggi dayoo waaw maanaam daal koo xam ne day say waaw fa xumrun ko koy dof koo koy comme dafa katakay ni waaw maanaam jël sa baatu majnun mais kii ma gën a dof majnun mu ne fa xumrun kooka mooy ki yeewul kooka mooy ki nitoo di kooku mooy ki xelam manqué ba pare nag zu kara ba pare nag nekk koo xamante ni boroom gëmmentu la xam nga xel mu dàqu rek doy na ku xelam efface du den waaye nag ki xelam dàqu pare mu boole ci gëmmentu mën naa dugg ci kàmb goo xamante ni dootu fa génnaat kon gis nga misaal mu xóot a xóot la joxe ci koo xam ni yaa ngi fi bàyyi ngërëmal yàlla subhanahu wa taala ba mu sànjam ngir ngërëmal mbindeef loolu mooy benn bayt bi ñaareel bi mu tegaat ci
loo xam ne ñiy dund ñëpp ci liggéeyukaay yeeg place yi moom la ñuy liggéey da ngay liggéey au lieu nga liggéey pour usine bi nga liggéey dox mais yaa ngi liggéey pour satisfaire sa patron kese nga xam ne bu fa nekkul loolu neex def kooku boo ko nattee ci doxinu jamono yëpp dafa fees mu ne walay sa yuxu nii ka ridal xalqi isa lam turdi mawlaaka fa xit an za lisa waaw xool yi arab rek fa xit an za lisa waaw nee na walay sa yuxu nii ka du la mën a jëriñ dara ridal xalqi ngërëmal mbindi fi du la jëriñ dara isa lam turdi feek gërëm loowu la dégg nga rabbaka sa borom mawlaak sa borom waaw loo ut ci ngërëmal nit ñi ñu naa diw kañ moom kañ mi ngi ci ñëpp kañ moom kañ du tànqam lu dara moom kañ macha allah fu ne mu nga fa du tànqam lu dara yaa ngi koy def pour nit ñi am seen ngërëm sëñ bi ne la loolu du la jëriñ dara isa lam turdi feek gërëm loowuloo mawlaak sa borom waaw kon jërëjëfi nit ñi nen na ko moytu mu ne kon nag fa xit na nga wëlbatiku an za lisa waaw maanaam junj la fa xit na nga wëlbatiku an za ci bàyyi fi ngërëmal mbindeef yi lisa uti ngërëmal yàlla subhanahu wa taala waaw arab bi sax dafa doy war waaw fa xit an za lisa kon loolu mooy sensu mutaamo bi kon niñ koy dégg rek mooy rëjëx bi nit ñi def coow lu bëri li nit ñi def ak ki ñu jël yëkkati ko ne ko dew de yaa mën a nekk nit ñi yow mën ngaa nekk fu nekk waaw mën a nekk fu nekk wóorul wooyu leen diw ndax diw de mën naa ànd ñëpp loolu wóorul waaw ànd ñëpp moom mënul nekk parce que ñëpp bokk ñu jëm waay comme que loolu lépp da nga koy def nag pour am seen ngërëm sëñ bi daal ne la na nga bàyyi loolu xel ndax mënoo am ngërëmal nit ñi feek amuloo sa ngërëmal borom kon na nga fi bàyyi lépp loo yaakaar pour nit ñi gërëm la na nga ko fi bàyyi te nga dem uti li nga xamante ni moom la yàlla gërëm subhanahu wa taala loolu nag bu ñu koy wax aussi tekkiwul ni am ngërëmal nit ñi te wala am ngërëmal yàlla déedéet nit ñi di nga am seen ngërëm ci seen biir ngërëm amaale ci ngërëm suñu borom subhanahu wa taala boobu moom dafa baax boobu moom baax na su ko defee nag baytu bu mujj bi ñuy jeexale mu mel ni jamono bi ñu toll nga xam ni nit ñi loo wax ñu teg ci baat boo ne yàlla ne ñu waaye nangam sëñ bi kat wax na ngeen waaye nangam loolu la sëñ bi dégagé mu ne walaa yot parce que da ngay jàpp ni loolu daf lay lor waaw ñu bëri dañ jàpp ni am na ñoo xam ne boo ko deful ñu lor la ci sa liggéey wala ñu lor la ci maqaama bi nga am wala ñu lor la ci leneen sëñ bi évité loolu mu ne walaa yadurruka waaw walaa yadurruka du la mën a lor mukk isa ardayta bu fekkee ne gërëmloo nga sa borom maanaam def nga loo xam ne moom la sa borom di gërëm mawlaaka sa borom nee na loolu du la mën a lor suxtu man lahu meru koo xam ni asayta wan nga ko ginnaaw ça li mu bëgg wax foofu mooy wala yadurruka du la mën a lor mukk yow doomu aadama bii ut ngërëmal nit ñi ba jàpp ni lii boo ko deful ñàkk sa personnalité nee na loolu du la mën a lor isa ardayta boo gërëmloo sa borom su boobaa surtout man mawlaaka maanaam ki nga xam ni moo lay mere amatul sens foofu boo doon tënk wax bi ndax dafa falsafa bu ëpp boo ko doon tënk mooy bu dee man kat lii maa ngi koy def nit ñaa ngi koy gërëm waaye dem naa ba ci biir ñu yedd ma xamaloon ni ma kat lii ngay def kat mën nga ci am ngërëmal bi ni mais doo ci am ngërëmal suñu borom nga daal di xool intérêt bi mu lay indil xool njëriñ li mu lay indil xool daraja bi mu lay jox xool siiw gi mu lay jox nga commencé sikki sàkk man di li kii waaw waaye de boo ko bàyyi de amu fu mu jëm moom la sëñ bi wax nañ ne la
loola lor goo ngay ragal mun laa dal bu fekkee ne am nga sa ngërëmal borom subhanahu wa taala. kon nag buñ doon tënk di jeexal te lii Sénégal lii fi nekk bëri fi lool nag sëñ baa ngi woon nañu loo mën a am ci àdduna te bi nga koy am yaa ngi fell géew boo xam ni merum yàlla da ci dugg neen na ko évacuer lépp loo xam ni sa intérêt ngi ci biir nga dem bu yebba nga am ci ay kër bu yebba nga am ci ay oto ak loo ci mën a am ñu la seen bi li nga nekkoon de wax dëgg yàlla mberum suñu borom nga ci doon jële donte maa ngi doon joxe xaalis ci jàkk ji donc maa ngi doon joxe nangam nee na seen bi ne bul mës a xalaat ne loola boo ko bàyyee lor dana ci fekk te fekk nga am sa ngërëmal borom kon bàyyi loolu uti sa ngërëmal borom. kon ci tënk bu ñu jeexal daal dañuy wax ni moom sëñ bi li mu am lépp ci ngërëmal suñu borom la ko amee liggéeyal yàlla liggéeyal Seydina Muhammad te jaare ko ci xam-xam jaare ko ci laabiir jaare ko ci jaaxaan uuf ñëpp ba yàlla may ko li mu ko may loola ca la amee ridallaay moo tax amul lenn lu ko mës a gàllankoor ci lu war a mën a tax mu bàyyi fi yàlla uti leneen ba ma waral lu mu daj ci coono ngërëmal yàlla ko jox ba tey jii fa tabarakallahu mi ngi bàyyi ginnaaw nit ñi dund loolu nag moom la yéen a jaam yi moo waral mu indi dànkaafu yi indi lii ba nga xamante ni kenn ku nekk niveau bu ma nekk di ko ci fekk lii daal lañ amoon tey di ko ci def di ñaan suñu borom nag yow yàlla yow mi borom doole di jabbaar di mutakabbir di qahaar ñi ngi lay ñaan ginnaaw bi ñu wonee sa doole ci virus corona bi ba ñëpp gis ko ñi ngi lay ñaan ko ànd ak toroxlu ñaan ko ànd ak mokk-mokklu ñaan ko ànd ak jooytu yàlla na nga ñu woon si yërmande te woon ñu si yërmande mooy nga jëli fi li nga xam ne yaa ko fi indi defal ñu ko defal ko àdduna bi yëpp nag kon ñi ngi delluwaat di gërëmaat suñu technicien bi ci liggéey bu rafet bi ak coono bi muy daj muy sëñ Moussa Kare waaye di gërëmaat réalisateur bi nga xamante ni luñ fi sotti ci moom lay sottee muy Serigne Ndiaye di leen baalu ak bu baax a baax lu fi am ci njuumte ci suñu gàtt xam-xam la waxuñu ne mukk li ñuy wax nii noonu la ndax waxi mag ñi pour nga dem ci ba xóot day jafe waaye luñ ci mën a dégg la ñuy wax moo tax lu ci am ci njuumte ñu ngi koy jégalu ci borom xam-xam bi di leen jox daje incha allah suba ak jàmm ngeen baal ñu àq asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. بسم الإله فنن الدار يالله سفي بقاء به لي فيك يالله بسم الإله فنن